daal di leen ñan ñoo ci nekk ci kilifay Xuraysh xale yi ni Utba ak Shayba ñaari doomi Rabia ña nga ca Abul Bakhtari ibnu Hisham ma nga ca Hakim ibnu Hisham ma nga ca Nawfal ibnu Xuwaylid ma nga ca Xaaris ibnu Amir ma nga ca Tuayma ibnu Adi ma nga ca Nadr ibnu Xaaris ma nga ca Zamaa ibnu Aswad ma nga ca Abu Jahl ibnu Hisham ma nga ca Umayya ibnu Xalaf ma nga ca biñ tuddee ñooñu yonent bi nag na ngeen xam ni Makka ngi nii nag dagg yi ci resam la leen yónni maanaam ñam gën a fonk daal leen yónni ñoo agsi léegi jullit yi daal di laxas jóge foofu ñu nekkoon ba gën a jege Badar daal di wàcc ci xuru Badar ci pegg bi gën a jege Madina pegg bi jëm Madina waaye nag dañoo sori ndox mi lool fañ wàcc jegewut am ndox te suuf kekk lañ wàcc ba jullit yi biñ xoolee amul ndox xaw a tàyyeel ba am na ci ñu xaw a découragé tuuti ndax booba dañuy door a dugg ci islam liñ ci war a jànkoonteel ci ak muñ lépp xamaguñu ko naka noonu it soxna bi jàpp na leen bañ tàmbalee gëmmentu waaye yàlla wàcce leen ab taw bu bari boo xam dañoo sangu wut lu mel ni ay mbalka def ci ndox daal di fab seen mbuus suuf si it tàppalu ba nga xam ne buñ ciy jaar benn bi ni mu doon mettee benn nit du ci am nga xam ne loolu lépp indil na leen ak tawarte indil leen dalu xel loolu yi la alquran junju ne is yuxshiikumu nuaasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min alsamaai maan li yutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijsa alshaytaani wa li yarbita ala qulubikum wa yusabbita bihi al aqdam ci suut lan fa waaye taw boobu nag yàlla da cee def kiimaan ndax noonu mu doon xéewal ci jullit yi noonu la doon ab sànja ca yéefare ndax ñoom da leen a indil lu mel ni ngiro dafa taw ba mu ëpp ba mu doon ay ngiro ba mënatuñoo avancé ba mënatuñoo jàll nga xam ne kon def na ko mu doon xéewal ci ñi waaye ab nattu la ko def ca côté bee yonente bi daal di leen di jiitu ndax dañoo xëy dox jëm ci ndox mi gën a jege ci Badar ñu wàcc ci ndox mañ jëkk a jot rek bañ fa wàccee ba toog ku ñuy wax Xubbaab ibnul Munzir te ku rafetoon am xel la daal di wax yonente bi ni ko waaw yonente bi yàlla bi ndax fii nga wàcc nii day wàcc waaye bu la yàlla wàccee nga xam ne sañu nu ko jiitu sañu ñoo deltu ginnaaw wala xalaat la rek ak xare ak i pexe yonente bi ni ko xalaat képp la ak xare ak i pexe Xubbaab ni ko kon fii du wàcc waaye fii baaxul ni ko liy pexe mooy nañ jàll ba ndox mu leen gën a jege ñoom yéexal ñu dal bu ñu fa dalee def fa suñuy kaaw ndox yi ci ginnaaw bi yëpp ñu sakkaat ko bu defee bu ñu xeex ak ñoom ñun buñu maree dinañ naan te ñoom buñu maree dinañ naan yonte bi ne ko xalaat boobu nga xalaat ñu daal di avancé dem ba ci ndox mu gën a jege yéefal ñu sakk ko def seen kaaw daal di sakk ndox ñu ci def lépp xeex ginnaaw bu ñu wàccee foofu ci ndox moomu Saad ibn Muaaz daal di xalaatal yonente bi ne ko teñ laa defaral fii ab néeg boo xam ne da nga fii nekk ñu waajalal la sa war waay ba mu jekk bu koy fekk nga mu toog ci mu nekk ci sa wet ñun ñu dem di xare bu yàlla dogalee mu gañe noonu yi loolu mooy li ñu bëggoon bu yàlla dogalee la ca des nag bu boobaa yow nga gaaw war ci sa gileem bi te dem Madina ndax ay nit nga fa ñoo xam ne nga ëppuñ leen ak cofeel ci yow te buñ xamoon ne da nga xeex duñ des gannaaw nga mën daal di dellu Madina ñooñu aar la jihaat ànd ak yow ba nga mën a taxaw li nga bëgg taxaw xalaat boobu Saad ibn Muaaz moo ko jox yonent bi yonent bi tagg ko ñaanal ko aw yiw ñu daal di defaral yonent bi ab néeg mu nekk ci kaw aw tund mu tiim combat bi nga xam ne bu ñuy xeex da leen di tiim léegi ñu tànn fukki ñu tànn ab kuréel bu bokk ci waxambaane Ansaar yi Saad ibn Muaaz moom mu jiite ko ñuy garde yonent bi sallallahu alayhi wasallam garde ci koor yi mu ni kon lañ dalee nag ci guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waajal arme bi di dox ci béréb bi ñu war a combat di junju di joxañ di wax ni fii mooy fi diw war a dee fii mooy fi diw war a dee insha allah noonu la ko doon wax ba noppee nag ba waajal ba noppi moom dem ci wetu ak ëkk gu nekkoon foofu fanaanee julli gi it dëgërlu guñ dëgërlu ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax na guddi googu xel mu dal lañu àndal ngir gëm guñ gëm li mu leen wax loolu ñu ngi doon guddi ajuma tolloog fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci atum ñaareel ni ci gàddaay gi léegi waa Màkka ñoom ña nga ca fañ nekkoon am na it ay juuyoo yu am ci seen biir
guddi googu yi nga xamante ne suba la ñeent bi war a am waaw Quraysh ña nga toog ca catul xuru Badar ca wet ga féete Makka biñ xëyee daal di wàcc si ci xur wi wàcc see ci xur wi am ci ñoom ñu jóg ñëw jëm si ci mbalkam yonente bi sallallahu alayhi wasallam boccee naan am ñu jóg bëgg leen a dogale yonente bi déedéet bàyyi leen ñu naan waaye gis nañu ni ku ca naan rek bis boobu dégg ña ca naan ñëpp rey nañu leen ci bis ba ba mu des Hakim ibnu Hisam te kooku ginnaaw bi dafa jëblu rafetal ak jëblu doon gis moo tax bu mosaan di giñ sax ngiñ lu ko ñor day wax ni giñ naa ci yàlla mi ma musal ci bisul Badar ne nangam naa Hakim bi Quraysh suñ demee ba dal waa arme bu Madina bi mu yent ni ak ñoom ànd nit dal léegi ñu yónni ku ñuy wax Umayr ibn Wahb al-Jumahi yi ni ko bu gëstu arme bu Madina bi ba xam nañ toll waaye daf leen wër dafa ñëw wër leen ak fasam daal di delsi ni ci ñett téeméer la ñuy toll yu ëpp tuuti mbaam manque tuuti waxkat la yoroon yoo xam ne dafa wër arme bi rek dikk na ñett téeméer yu ëpp tuuti mbaam manque tuuti ci lañuy toll daal di waaye xaar leen ma xool ba xam ndax am nañ ñeneen ñu des gannaaw ñoo xam ne dañ leen a dencam jët daal di wër ci xur wi dama dem ba sori daal di départ daal di gisuma kenn waaye nag ñu ne mun leen musiba yu yanu ay dee la gis musiba yu yanu ay dee ndax gilee mi Yasrib ba yii jëmmi deegu set wecc lañ yan ndax ay nit lañ ñoo xam ne amuñ benn kaaraange amuñ benn wéeruwaay bu dul seen i jas te wóor na ma ne bala ngeen a rey kenn ñoom danañ rey kenn ci yéen te seen mbooloo mii buñ ko jeexalee ab dund bu baax dootu leen ko amati ci àdduna bu ngeen yeboo nag tey lu tax xalaat na ngeen ci def ay xalaat moom dañ jël see xalaat boobu jox leen foofu nag am ñu jóg daal di contre Abu Jahl ni nag léegi li yaanu ci indi waaye ñoo xam dëpp ndax nangam naa léegi mu doon coow lu dox ci seen diggante léegi nag bi loolu jàllee armub yonante bi ak armub Abu Jahl dem nañu ba séenante nag léegi ci biir xuru Badar ñu séenante yonante bi daal di wax ni yàlla day ñii Quraysh lañu nit ñi di ñëw di siika réew ak di rëy rëylu ak di ndam di la weddi sab yonant yàlla maa ngi sàkk ci yoon ndimbal la nga ma diggoon nga teewalal ma ko yàlla na nga leen alak ñoom ñëpp ci suba tale yonent bi ñaanee ñaan googu Abu Jahl daal di jóg moom tam ñaan ne yàlla kii de moo fi dàq dagg dog ak mbokk moo nu andi leen loo xam ne xamuñu ko yàlla na nga ko alak ci suba tale daal di ñaan googu moom tam daal di yàlla ku la ci gënal ci ñun ñaar ci ñaari kuréel yi rek yàlla na nga ko dimbale tay jii ci ñaari istiftaax yooyu ci la yàlla wàcce aayab alquran ni in tastaftihu faqad jaakumul fathu wa in tantahu fa huwa xayrun lakum wa in ta'udu na'ud wa lan tughniya ankum fi'atukum shay'an walaw kasurat wa anna allaha ma'al mu'minin ñaari istiftaax yooyu ci la yàlla wàcce aayab boobu kon ñu waajal xare bi mbooloom yëpp daje di waaj a xare te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóg di defar sàppe yi di ko jubbanti li muy jubbanti sàppe yi mbir mu yéeme am na ndax mi ngi yoroon ab bantu fet di ko jubbantee sàppe yi am na ku ñuy wax Sawaat ibnu Xusayya mu xaw a génn tuuti génn sàppe si yonente bi rukku ko ci bant bi mu yoroon rukku ko ci biir bi ni ko yemool ni ko defarul Sawaat ni ko gaañ nga ma da yonente te nag fokk mu fayu yonente bi daal di ñari biiram ci saa si ne ko fayul mu daal di ñëw lëng yonente bi daal di fóon biir bi yonente bi ne ko ana lu la xel ci lii mu ne ko damaa gis ni ñi ngi nii taxaw ci buntu dee ma bëgg su may dee sama yaram mujj laal sa yaram loolu moom daal yonente bi daal koy ñaanal aw yiw wax ko lu rafet bi yonente bi yemalee sàpp yi ba noppi nag la leen digal ni leen nag bu leen jëkk a song te du maa leen ko digal li ma leen digal song bu leen ko digal ñoom buñu leen songee na ngeen fettanteeg ñoom na ngeen jël fett yi jëfandikoo bu leen bocc seen i jaasi yi te dañoo accès doole ba accès ci seen kaw ba noppi bi mu leen tëralee plan de guerre boobu nag daal di delluwaat ca néeg bañ ko defaraloon ngir tiim combat bi moo ko Abu Bakar ñu nekk foofu dañ demee ba ca néeg ba yonente bi xool gis ñu mbooloo mi mu àndal ñetti téeméer rek la ñu ak dara mu xool waa Quraysh ni gis ñu mat nañu junni nit daal di jublu xibla daal di ñaan yàlla nag ma teewalal la nga ma digoon yàlla mbooloo ñii day boo leen alagee kenn la dootu la jaamu ci kaw suuf abadan
di continuer di sàkku ak xetliku ci yàlla di ko ñaan ba làmbaay gi mu làmbaayoon dafa mujj wadd Abubakar ñëw jàpp ko ci loxol yonente bi ni ko doy na nag lëjal nga sonal nga sa borom bokk na ci aaya yi wàcc di wax xetliku googu yonente bi doon xetliku muy istastaghisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin yonente bi aaya boobu wàccee mu daal di génne ci arish bi te mooy néeg bi ñu ko liggéeyaloon sawar ba mel ni kuy tëb sol bubbum koŋ di wax ni sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur des na duñ bàq te dinañ wane ginnaaw bali saatu maw'iduhum wa saatu addaha wa amar loolu la yonent bi sanson di wax ci biir armo bi kon xeex bi fi mu jëkk tàmbale ku ñuy wax al aswad ibnu abdil asad al maxzumi yi te fekk waaju saxatoon du ñaaw jikko moo génn ni waat naa ci yàlla ne danaa naan ci seen dégg mbaa ma màbb ko mbaa ma dee ba mu génnee Hamza ibnu abdul mutalib dogale ko bi ñu dajee Hamza dóor ko jaasi mu dagg tànk bi mu sànni deret ak siwul ci mbalka ni dafa daanu waaye dafa dal di diriku ba àgg ci mbalka bi ngir lim waatoon ni duma ci naanal waaye foofu la ko am sa fekkaat ak beneen dóor ba foofu la yem ngay kiñ jëkk rey kon ci xare boobu loolu moo taal sawaraw xare bi léegi ñetti waxambaane jóg ci gawari Quraysh ñoom ñett ñun ñëpp nag ci benn famille lañ bokk muy Utba ak mbokkam Shayba te ñooy ñaari doomi Rabia ak ku ñuy wax Walid di doomi Utba moom yi ñoom ñoo génn ci sàppe si daal di taxaw sàkku ku léewtoo ñoom bi ñu sàkku ku léewtoo ñetti waxambaane yu bokk ci lansaar yi génn te mooy Awf ak Muawas ak Abdullahi ibnu Rawaha ba ñett ñu génnee ñu ne leen yéene ñan ñu ne ñun de ab kuréel lañu bu bokk ci lansaar yi ñu ne leen yéen ay nawle yu baax ngeen waaye nag aajo woowunu leen ñun suñu doomi bàyyi yee dëkk Màkka lañ soxla suñu mbokk yee dëkk Màkka lañ soxla ñu génn am ku woote ne Muhammad génneel nu suñuy noonu génneel nu suñuy nawle ci sa waa kër yonent bi daal di ne Ubayda ibn al-Haris jógal Hamza ibn Abdul Muttalib jógal Ali ibn Abi Talib jógal daal di ñett ñu jóg leen ñoom ñett ñu jóg bañ jógee ba taxaw jaakaarloo ñoom ñooñu leen yéene ñan ñu tudd leen ni leen ñun ñii la ñu ne waaw kay yéen suñuy nawle ngeen yu tëdd léegi Ubayda moo léwtoo ak ka ñuy wax Utba ibn Rabia te Ubayda moomu moo leen magoon ñoom ñëpp Hamza léwtoo ak ka ñuy wax Shayba Ali ibn Abi Talib léwtoo ak ka ñuy wax al Walid waaye Hamza ak Ali moom biñ ñaar ñu léwtool dañ leen a rey na mu gën a gaaw Ubayda moo kam doon léwtool kenn ku ne dafa dóor sa morom jeesi kenn ku ne blessé sa morom bi kenn ku ne blessé sa morom léegi Ali ibn Abi Talib ak Hamza daal di wadd dal ci kaw Utba rey ko daal di jël Ubayda seen ànd boobu daal koy gàddu yóbbu waaye biñ ko yóbboo fekk na tànk ba dagg na ba ginnaaw bu xare Badar jeexee ñeenti fan lañ ci teg mu faatu bi ñuy ñibbi Madina ci yoon wi la faatoo moom Ubayda moom mu mel ni kon njëlbeenu léetoo gi moom neexut ci yéefal ndax ñett ñu bokk ci seen i tànneef daal di ñuy dee loolu nag indil leen mer ak naqar nag ñu daal di songu jullit yi ak doole nag ak ay seeg doole waaye jullit yi ñoom ginnaaw bu léewtoo bee amee li leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni leen bu leen song te waxuma leen ko bu ñu leen songee it na ngeen leen défendre ci ay fet léegi ñu taxawaayu di défendre seen bopp waaye dëgg-dëgg xeex sax defuñ ko léegi di défendre seen bopp di wax ahab bi mu tàngee ba tàng la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ay digal daal ni takk leen nag daal ni takk leen daal leen di soññ ci xeex bi di leen giñ naa ci yàlla ni sama bakkan nekk ci loxoom ni tey jii ku xeex ak ñoom bañ rey ko mu ànd ak muñ ak di sàkku yoon te waniwut gannaaw benn yoon rek yàlla dina ko tàbbal aljanna ku ñu wax Umayr ibnu Hammam mi ngi yoroon ay tàndarama yu doon lekk waaye dañuy est-ce que bi mu digga wax jooju yonent sallallahu alayhi wasallam wax dañuy est-ce que ndax sama diggante dugg àjjana dara lu ñu rey ma rek daal di sànni doomi tàndarma yi daal di jël jaasam dem di xeex ba ñu rey ko bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxee ndigalul song pour fayu cong mi ngi yëfari doon song dafa fekk ñee song nañu ba tàmbalee découragé ñii ñoom njël mu yees moom mu ñu jël dafa mel ni plan bu xarañ la ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doxale ndax ñii dañu doon défendre ba ñee sonn bi ñu sonnee mu joxe ndigal bi mu joxee ndigal
ñokkate gu ñu ñekkandi ko ak yees bi ñu yees tax na ñëlee seeni dogalu daal di mànd mu andil leen ak tooy noonu lañ songi cong mu tar di xotti sàppe si di rey yonente bi li leen gën a doole ca war mooy yonente bi sallam wàcc dugg ci biir sol bubbum koŋ di wax ne sa samul jam wayu wàllu na dugg ndax li mu tàngee ba tàng dafa dugg ci biir xeexam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Ali ibn Abi Talib mi ngi wax ni gis naa yonente bi ci jamono bisu Badar day moonu gën a jege noonu yi ñun ñëpp it moonu gën a tar ab xeex bii fi tàngee ba tàng yonente bi tibbu ay doj yu ndaw jaakaar la waa Xuraysin daal ni shaahatil wujuh daal leen koy sànni daal digal saxaaba yi ni leen dal leen ci seen kaw ñu daal di jóg xeex bu metti malaayika yi wàcc gañe leen ku ñuy wax Saad wàcc dimbale leen ku ñuy wax riwaaya ibnu Saad jël na ci Akrama mu wax ni daanañu gis sax bopp bu wadd te duñu xam lu ko daaneel danañ gis nit ku jeg-jeg ab loxoom dagg te duñu xam lu ko dagg foofu fii malaayika yi wàccee dimbale jullit yi ak doole nag fa la Iblis moom daal di arrière te booba mi ngi yoroon jëmmi Suraaqa ibnu Malik ibnu Jaasam al-Mudliji comme ni ma ko waxoon ci njëlbeen ga bi mu gisee li malaayika yi def ci yéefar yi mu daal di wëlbatiku bëgg a daw ku ñuy wax Xaaris ibnu Hisam téye ko jàppee ko Suraaqa ni ko waaw ana foo jëm mu daal di koy dóor ab dara ci dënd bi mu jaaxal mu daal di génn daw ni leen man gis naa leen gis mooy inni ara ma la tarawna inni axaafu llaha wallahu shadidul iqaab daal di daw dem tàbbi ci géej gi jàll léegi nag foofu yi la Quraysh ñu tàmbalee yëg ak manqué ci seen bopp la ñenn ñi tàmbali di daw ñenn ñi tàmbali di arrière jullit yi di leen topp di jàpp ñenn ñi di rey ñenn ñi ba ni ñu leen gañee nganaay lu leer loo xamante ni kenn taxawutu Abu Jahl nag ci biir loolu mi ngi doon soññee di wax ni na ngeen góorgóorlu lii Suraaxa daw dem bu mu leen dàq bu mu leen ragal loolu ndax Suraaxa dafa amoon rendiw ak Muhammad kat giñ naa ci Laata ak Uzza ni duñ dellu mukk te dañ leen a lëkkale ci ay buum yóbbu leen waaye loolu duñ ko waxee it biir bu gàtt la ñaari waxambaane yu bokk ci lansaar yi ku ñu wax Muhaas ibnu Umayr ibnu Jamuh ak Muawas ibnu Afra jëkkante Abu Jahlin dóor ko ay jaasi ba rey ko biñ ko reyee daw jëkkante dem ci Yonent ne ko rey nañ Abu Jahl Yonent bi ni leen kan ci yéene ko rey ñoom ñaar ñëpp ku ne ni maa ko rey Yonent bi ndax fomp ngeen seen jaasi ñu ne ko déedéet mu xool jaasi yi des ñaar yëpp tax deret mu ngi leen yéen ñaar ñëpp a ko rey loolu mooy ni ñu reyee Abu Jahl ibnu Hisham riwaayat ibnu Ishaq wax na ni Muhaas moom yi bi mu dóoree Abu Jahl ba dagg tànk bi fekk na Akrama ibnu Abi Jahl mi ngi toppoon ci ginnaaw Abu Jahl dafa daal di dóor Muhaas moomu ab jaasi moom itam ba dagg ab loxoom léegi ka ñuy wax Muhawas ñëw dolli Abu Jahl bëggoon koo jàkkale ba jàpp ni dee na mu bàyyi ko fa ba mu ko fa bàyyee nag mu des tuuti ci ab dund wax nañ ni bi xare bi jeexee la yonente bi nii kan moo may xool Abu Jahl mbaa xam nu mu def nee na mbooloo tasaaroo ci biir xur wi di seet Abu Jahl ba Ibnu Mas'ud moo ko fekk mu tëdd te boobu mi ngi ci mujjub dundam mu waxante moom ay kàddu daal di dagg bopp ba andil ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ni yonente bi bopp Abu Jahl ne bi nii yonente bi ni allahu allazi la ilaha illa huwa waxu ñett daal ni alhamdulillahi alladi sadaqa wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahsaba wahdahu sant naa yàlla mi nga xam ni dëggalal nañu ab daalam dimbali na ab jaamam dàq kuréel bi te moom képp mooy ndax daal ni ko nañ dem nga won na ko daal di ànd ak moom ba mu won ko Abu Jahl ba mu ñëwee ni kii day mooy firawnam xeet wi mooy firawnam sama xeet wi noonu nii kon la xare Badar jeexe ci ngañaay lu wóor lu julli ji gañ yëfar yi ak ci ndimbalul yàlla xare Badar boobu nag ñi ci faatu ci ay jullit fukki nit ak ñeent lay toll ci mu am na ci juróom benn ñu bokk ci muhaajiroon yi am ci juróom ñett ñu bokk ci lansaar yi ñi nga xam ne ñooy yéefari màkk yi nag ñoom pertement yu mag a mag a mag fekk na leen ci ndax rey nañu ci ñoom juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk te ñooñu ñëpp ci kilifa yi bokk li xare bi jeexee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ba tim leen ñi leen ndaw mbokk yu bon ci seen yonent yéen day weddi ngeen ma nit ñi dëggal ngeen seetaan ma nit ñi jàppale ma ngeen génnee ma nit ñi xam ma daan leen
jël leen diri leen yóbbu ca bënn yële mooy ay teen yoo xamante ni seen yàqu la mu joxe ndigal ci ñu diri leen yóbbu leen mu des fa nag ca xur woowee moom yonent bi des na fa lu mat ñetti fan ñetti guddi bi mu demee ba ca bisu ñetteel ba la digle ni kon nañ ma takkal sama naaga ñu takkal ko raxlaam daal di ko koy tegal mu daal di war saxaaba yi topp ci gannaawam mu ñëw ba tiim leen ca bënn yañ nekk daal di leen di woo ci seeni tur Abu Jahl ibnu Hisham Utba ibnu Rabia yow Sayba ibnu Rabia yow diw doomi diw ndax la leen yàlla doyloon gis ngeen ko nun doyloon yàlla doyloon gis nañ ko noonu la waxee ñoom inna wajadna ma waadana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma waada rabbukum haqqan bi leen waxee loolu Omar ni ko waaw yonente bi ñi nga xam ne deenañ bu medd bu yàgg ngay wax ak ñoom yonente bi ni ko gënu leen a dégg lii ma leen di wax waaye dañoo mënta tontu lii ma leen di wax gënu leen koo dégg waaye dañoo mënta tontu ci nga nee loolu ci la alquran wàccee aayat ni wa laqad nasarakum allahu bi badrin wa antum azilla aaya boobu ci nga nee loolu ko yàlla wax noonu nag la xibaar bi àgge Màkka ndax yéefar yi bi ñuy dem demuñu ci ak noonu dañoo tasaaroo ci biir xul daal di jublu Màkka xamuñu noonu la ñuy tàbbi Màkka ngir kers Ibnu Isxaaq nee na ka jëkk dugg Màkka indi leen musiba moomu mooy ku ñuy wax al-Haysamaan ibnu Abdillah al-Xusaa'i dafa agsi ñu ne ko lu nekk ci sa gannaaw mu leen rey nañ Xutba rey nañ Sayba rey nañ Amru ibnu Hisaam rey nañ Umayya ibnu Xalaf daal di tudd moo leen kilifa Quraysh ñu leen ñëpp rey nañ ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yabal Abdullah ibnu Rawaha ak Zayd ibnu Haarisa ñu dem Madina ngir dëgëri leen ci ngañaay di ko yàlla defal fekk booba yahud yi ak naafeq yëpp siiwal nañ ci biir Madina ñu rey nañ Muhammad bañ ne nañuy jàpp ñu am ci tànge bi ñaari ndaw yooyu agsee nag jullit yëpp wër leen ngir bëgg a déglu xibaar bi ci ñoom ñu leeral leen ngañaay li leen yàlla defal ñoom ñëpp ñu yàlla di bëgg mbégte ak taar daj kapp Madina coow li daj kapp ci wàlli Madina yi ñuy tag ñuy wax allahu akbar ñu naan laa ilaha illallah kilifa yi jullit yi daal di jóg jaar ci yoonu Badar ngir daje jeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg ko ndokkeel ci ngañaay lu ci yàlla defal Usaama nee na xibaar bi ñun bi ñu agsi ci noonu dafa tasante fekk ñu denc doomu yonente bi ñuy wax Ruqayya doomu yonente bi Sayyidna Usmaan yoroon dafa fekkoon mu wéré di yonente bi bàyyi woon fa Usaama ak Usmaan ni leen yéen wattu leen ko te di ko toppatoo wax na ne bi ñu ko dencee bi ñu noppaloo bañ denc ko ba noppi la xibaar boobu agsi ci noonu kon noonu la ngañaay di demee ci waa Makka noonu la demee it ci waa Madina léegi nag yonente bi ginnaaw bu xare bi jeexee mu am fa lu mat ñetti fan jëkk muy jógee ca béréb boobee ñu doon xare nag ay jooyoo am na ci jullit yi ci màngit nañ màgg ndax ni Ubaada ibnu Saamir waxe mooy bi ñuy gën di ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di fekk ji Badar dajeeg yéefar yi yàlla dàq leen ci kattanam da cee am kuréel boo xam ne dañoo topp ci ñoom di leen dàq am ci kuréel boo xam ne ñoom dañu doon for lañ bàyyi màngit dañu di ko dajale di ko denc am ci kuréel boo xam ne dañoo dem di aar yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko wattu ngir bañ benn noonu di ko agsi ci moom léegi bi ñu demee ba guddi nag ba mbooloo mépp daje ñi nga xam ne ñoo doon dajale màng mi ni daal ñun kat bi ñu koy dajale suñu bopp lañ ko dajale waaye seen yoon nekk ñoo ko moom ñi nga xam ne ñoo toppoon yéefar yi di leen dàq di leen dee ñun ñëpp a ci yem ndax nu itam buddutoon nun dunañ ko am ndax ñoo leen dàq bañ wàcc ko ña doon garde yonente bi nu itam ñoo ñeeni ci yem képp ndax dañ doon garde yonente bi ngir bañ mu am kon maa ngi bañ ci garante yi nag la yàlla wàcce aaya alquran li jënti seen diggante te mooy yasalunaka anil anfal qul al anfalu lillahi wa rasul daan ni yonente bi ñu ngi lay laaj mbirum màngi di waaye màng ni yàlla ak yonente bi ñoo ko moom ñooy seet ni ñu koy séddale bi ñu ko dalee ci loxo yàlla ak yonente bi nag yonente bi séddale ko juróomi xaaj téye benn bi ñeenti xaaj yi mu séddale ko mboolem ñi fekkoon arme bi ñu yemoo ci ña doon xeex ak ña doon garde yonente bi ak ña ko doon dajale ñoo ci yem képp kon loolu mooy atte bi alquran atte ci ginnaaw ñetti fan yi nag la yonente bi dellu jëm Madina ànd ak prisonniers yi ñi nga xamante ne jàpp nañ leen ci guerre bi mu demee ba ci yoon wi la digle ñu rey ñaari nit ci ñoom kenn ki mooy ka ñuy wax an-Nadr ibnul Haaris te moo yoroon drapeau bi yéefar yi ci bisu Badar te ñi dàqoon a tooñ ci Quraysh ci la bokk
ci ñi ëppoon pexe yu ñuy fexeel islam ci la bokk ci ñi dàqoon a lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk moom Nadr ibn al-Haris moom kon kooku moom yoon li mu def mooy rey ko ndax yàq gi dafa bëri ka ca des mooy Uqba ibn Abi Mu'ayyid te mooy kii moom itam amoon ay lor la ci yonente bi mooy ki nga xam ni moo fekkoon yonente bi muy julli ci wetu Kaaba ga mu dem jël am sa budit sàcc ko mooy ki nga xam ne moo fekkoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu taxaw mu ñëw xerandi ko ba nar ko rey nga xam ne Aboubacar moo doxoon seen diggante kooku yëpp ci ba ci guerre léegi yi ñuy def nga xam ne bu ñu jàpp suñu yi ña nga xam ne ñu ci gënoon a tar ay yàq-yàq dañu leen di rey kon dafa mel ne loi boobu fekkoon nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo ko ndax ñaari ñooñu moom dafa dig leen nañ leen rey muy Nadr ibn al-Haris ak Uqba ibnu Abi Mu'ayyid bi yonente bi àggee ca fa ñuy wax Ar-Rawha nag fi la kilifa yi jullit yooyu fa la kilifa yi jullit yooyu dajeeg moom di ko teeru si di ko ndokkeel mu dugg Madina nag waaye ba muy dugg si xibaar bi siiw waa Madina gépp am ci moom ak ragal mboolem ñi nekk ci peggu Madina dégg li xewit am nañ ci moom ak ragal ba foofee mbooloo mu bare bari dañu daal di jébbalu ba foofu yi sax fa la ka ñuy wax Abdullah ibn Ubay ibn Salul mi nga xam ne moo doon njiitu naafiq yi fa la jébbaloo feeñal islam ci kaw mu ngir tiitaange jooju nga xamante ne yonente bi dugal na ko ci seen xol kon mbirum prisonniers yi ni ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doxe bi mu demee ba àgg Madina dafa dajale saxaaba yi waxtaan ak ñoom ci prisonniers yi lu ci seen gis-gis Abubakar ni ko ñii di suñuy doomu baay rek lañ suñuy mbokk lañu yëpp man de li ma gis mooy nga jël ci ñoom ak jot boo defee loolu ñu jël ci ñoom dana doon doole ci nun ci kaw yéefari te it ñoom yàlla mën na leen a gindi nag ñu far mujj di ñu jàppale gis-gis boobu moom la ci Abubakar am yonente bi gestu Omar ne ko loo gis yow Ibnul Xattaab Omar ne ko man de gisuma li Abubakar gis man li ma gis mooy nga jox ma diw ma rey ko te diw mi mu wax ku ko jegeel ci mbokk ne ko diw mi ma gën a jege ci mbokk jox ma ko ma rey ko Ali ibn Abi Talib mii nga jox ko Xaqil mi mu bokkal bàyyi mu rey ko Hamza nga jox ko diw mii mu bokkal mu rey ko ku ne ci noonu ki ko gën a jege ci mbokk na nga ko jox mu rey ko ba noonu yàlla yi xam ni genn cafeel amul ci nun gu ñu sopp ay yëfar ni ko ñii ñooy njiite ko si boo leen bàyyee lu bon képp lañ fi nekk waaye yonente bi mel ni dafa jàng jëm ci xalaat Abubakar daal di jël ak jot ci yëfar yi daal nañ leen jot daal yaakaar naa moo tax waaye ci ëllëg sa Omar ñëw fekk Abubakar ak yonente bi ñu toog di jooy ñoom ñaar ñëpp Omar ni yonente bi ana lu ngeen di jooy yaag saf àndandoo man de bëgg naa nga wax ma ko ndax su ma mënee jooy su ma ko mënut it jooylu ngir li ngeen di jooy yonente bi ni ko jot gii ñu doon jël démb yi ñi ma ko biñ ko jëlee dañu maa won seen mbugal mu gën maa jege ci garab gi ngay seen ni mu doon garab gu jege woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ko mbugal mi yàlla doon indi mu jëm si ci noonu moo gën a jege garab gi foofu la yàlla wàcce aaya ni maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yusxina fi l ard turiduna harada dunya wallahu yuridu l axira wallahu azizun hakim lawla kitaabu min allahi sabaqa la massakum fi ma axadtum adabun azim kon aaya boobu ci jot googu yonente bi doon jël ak jot ci prisonniers yi ci la ko yàlla wàccee mel ni daf leen di yedd kon noonu la mbirum prisonniers yi doxe Quraysh ñëw jot ñañ fa am ci alal ña ca amul alal it te mën a jàng mbaa ñu mën a bind dañu leen di jox fukki gone ci gone yi Madina ñu jàngal leen ku ci jàngal fukki gone bañ am ak yeewute ci njàng ak bind rek mu doon sax jot kon loolu danañ ci gise ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk a xeex ak réer moo jëkk a dox ci tasaare xam-xam li nga xam ne adduna bi ñu ngi ci door a toll fi ñu toll nii di ci bëgg a rey nit ñi naan dañoo war a far ak réer dañ ci war a def nangam yonente bi ba mu ko wootee léegi mat na junni ak nangam sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam ne it yonente bi def leen a boyal noonu rek ci lu ñuy joxe dara am na bokk na ci ñoom ku ñuy wax Mutalib ibnu Xantab ak Sayfi ibnu Abi Rafaa kooku it yonente bi daf ko jéggal noonu rek ci lu muy joxe dara ak ku ñuy wax Abu Izza al-Jumahi ab goroom it muy Abul Aas moo yoroon doomu yonente bi ji ñuy wax Zeynab ba bi ñuy gàddaay sax moom daf ko tere mu gàddaay desoon fa nga xam ne moom rek moo fa desoon ci njabootu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax ka ko yoroon ab yéefar la Abul Aas moomu yàlla dogal ñu jàppale ko ci guerre bi soxnaam soo si di doomu yonente bi yónnee alal ngir di jot si borom këram boobu
alal jëm yónnee ab caq da caa bokk boo xam ne mi ngi ko jële woon ci yaayam Xadija ba mu koy yeb di ko dugal kër la ko joxoon caq boobee bi soxna soo si yónnee caq boobu ngir di jot borom këram boobu nag yërmande yu rëy tàbbi xolub yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di diisoo ak saxaaba yi ni leen damaa bëggoon ngeen may ma mu bàyyi Abul Haas mi ñu bañ ko mayee mu sartal Abul Haas ni ko nag ci sartu boo demee nga bàyyi Zeynab mu gàddaay ñëw léegi Abul Haas d'accord ak moom ci loolu ñu bàyyi ko laajuñ ko dara te bu demee bàyyi doom yonante bi jooju sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw yonante bi daal di yebal Zayd ibn Haarisa ak ñeneen ñaar ñu bokk ci Ansaar yi ni leen na ngeen dem ba ci xur ba ñuy wax Yaajuuj ngeen toog fa bu fa Zeynab bu jaaree ngeen ànd ak moom ba andil ma ko ñu daal di dem toog fa ba Zeynab bu ñëw ñu ànd ak moom andi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xisa bu gudd moo ci am bu metti sax ci ak gàddaayam moom soxna soosi prisonniers yi bokk na ci ku ñuy wax Suhayl ibnu Amr dafa doonoon ku mën a waxtaan di discours nii waaye nag discours yëpp nag di dal ci kaw Yonent bi di wax lu jubut rek la biñ ko jàppee dafa doonoon ku foog ñi ñaari bëñ yi ci kanam dafa gën biñ ko jàppee Omar ni Yonent bi kii li ci baax mooy ñaari bëñam yi nga buddi ko ndax du taxawati fenn di dal ci kaw di wax dara waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ci itam nit daf ko tax ci Omar di jëfandikoo ko ak di ragal rek mbugalum ëllëg ci kanamu yàlla surtout lan faal lu ci ëpp ci wàllu xeex bi ci la wàcc yàlla mi ngi wax ci biir sar woowu ni waskuru iz antum qalilun mustad'afuna fi l-ardi taxaafuuna an yataxattafakum an-naasu fa aawaakum wa ayyadakum bi nasrihi ci suuratul Anfaal kon xam naa ndax xare bi di ci aju dafa bari ci ay waxtaan ba ci foofu nag mooy jeexitalu xare bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo ci prisonniers yi ak diisoo bi mu ci def ak nam ci doxe kon loolu mooy jeexitalu guerre bi li nga xam ne nag bi ñu jàngee taarix bi danañu ko ci dégge war ko ci jàngate ci ay njàng ci suñu jamono léegi bi loolu moom bu soobee yàlla waxtaan yi di ñëw ci lañ fas yéene waxtaan danañ ci waxtaan sax diggante Cheikh Ahmad Bamba mii nga xamante ni moom la ñuy dund ak nan la dunde woon jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan la ko dunde ba mel ni daf ko teewe ak kaddu yi mu ci wax ci xaside yooyu yëpp bu soobee yàlla danañ ko leeral ci dërsi yi ñu jëm nanu yàlla defal ak dégg ak mën a jariñu di ñaan mbokk yëpp mu fekk leen ci jàmm ñu déglu ko ci jàmm ba noppi lépp doon ay njariñ yu set wecc ci barke Cheikh Ahmadul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu